Sabel muy doomam di taawam di Masamba Takko amoon na ku topp ci moom koo xam te moom it doom la muy ma Xureja Koli tamit am na ku topp ca moom di doomam muy Biram Manga Xureja Koli am na ko wuutu di rakam muy Daaw Demba Xureja Koli yaakaar naa foofu keroog tegoon naa fa sama baaraam ci waxtaanu keroog waxoon naa leen ne mooy dameel bi ngeen xam ne moo gënoon a sonal waa Kayoor ci wàllu nguur ndax xam ngeen Kajoor kat amoon nañ jafe-jafe en 1549 bi ngeen xamante ni buur ba Jolof moo leen coiffé waaye nag jafe-jafe yi demewu doon noonu lu dul dafa am lu leen sartu woon di leen wax na ko indi at mu jot ba Amari Ngoone Sabel génne ween loolu 1549 ñu demaan nag ba sëtub Amari Ngoone Sabel tegaat Kajoor fit na ci tool na ci ba leen waxoon ci émission bi jàll muy Daaw Demba Xureja Koli muy dammel bi nga xam ne moo gën a sonal waa Kajoor ak waa Bawal léegi nag coono boobu ak jafe-jafe yooyu waa Kayoor dundu ki tax nag ñu dundaat ak nooflaay dundaat liberté maanaam moom seen bopp tey jii nag moom laa leen fas yéene indil ci seen émission Démb Sénégal waxtaan ci ak yéen kooku nag mooy Maajoor Fatim Golañ comme nag tey jii moom laa leen fas yéene waxtaane moom nag mi ngi judd ci néegu muyooy di doomi ma Xureja Koli timit Xureja Koli ak Biram Manga Xureja Koli ak Daaw Demba Xureja Koli bi nga xam ne moo tegoon waa Kajoor ñoo bokk ndey ak baay Maajoor nag di ko mat a waxtaane ndax kat émission bee passé ne woon naa leen dammeel yi ak sëriñ si danoo jaxasoo bokk na ci sëti Maajoor yi sëriñ Muntaxa bi di xalif général kullu murit ci la bokk waaye su ma duggee ci waxtaan wi dinaa ko leeral bokk na ci sëti Maajoor yi sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bokk na ci sëti Maajoor yi daal ñu bare bari ndax moom kan Maajoor Fatim Golañ moomu keroog neewoon naa leen ñëwoon na waxtaan ak baayam bu ndaw bi nga xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay mu ne ko baay Daaw Demba li nga teg waa Kajoor metti na Daaw Demba ne ko man de may buur may dameel su fekkente ne ànd nga ci baax na ci boo àndut nga xool ni ngay def moom nag tegoon ay stratégie de guerre am maanaam ay plan ba yàlla dogal mu joteeg Daaw Demba Xureja Koli waaye dana bu ko jekkoo dana ko duma la rey ndax kat sama yàgg sama baay yéen a bokk ndey ak baay kon nag sama baay nga dama lay génne daal koy yóbbu ca mbiraay ga ca Gànjool kon Maajoor moomu nag bi mu installé nan la def mbokk yi nag xam ngeen ne Kajoor amoon na ni ma ko waxee keroog ay ndomba tànk ni président yi nga xam ne mooy kii di Bassirou Diakhar ni muy fale ay premier ministre ay ministre de l'intérieur ay ministre transport ak yooyu noonu la Kayoor meloon tamit Maajoor faloon na ci ay jamonoom jëwrin bul amoon na ci Kajoor ndombak tànk la woon ñu sant Faal ñoo ko daan falu Calaw Jàmbañaan amoon na ndombak tànk la woon ci Kajoor Jàmboor amoon na tamit ndombak tànk la woon ci Kajoor Gànkal amoon na ndombak tànk la woon ci Kajoor moom la Lat Joor faloon rakkam Amadou Ma Xureja Buumi Nguraan Maawa amoon na maanaam sax bu ngeen gisee ndombay tànk yi day feeñ ci seen tur yi ndax kan Maawa Ngoone mii tuddul Buumi Nguraan déedéet Buumi Nguraan ndombak tànk la waaye moom Maawa Ngoone la tudd waaye nag doo dégg kenn ne Maawa Ngoone danaan Buumi Nguraan Maawa parce que moom moo nekkoon Bummi Nguraan ab dëkk la woon xam nga su nee buur xam ngeen danaan Bummi léegi nag Maawa Ngoone mii dafa nekkoon Bummi foofu ca Nguraan moo tax ñu naan ko daan wax Bummi Nguraan Maawa kon nag waa Démb Sénégal ngeen bàyyi ko xel
Bummi Nguraan nag amoon na ndomb ak tànk la woon ci Kayoor. Bargeet it amoon na ndomb ak tànk la woon ci Kayoor. Kayoor daana ko falu, buur da ko daan fale ca Kayoor. Jogomaay amoon na ndomb ak tànk la woon, buur daana ko fale. Jaraaf buntu kërit amoon na ndomb ak tànk la woon bu foor ca Kayoor. Céemel Gànjool amoon na ndomb ak tànk la woon gu foor ca Kayoor. Jëwriñ ñëngeen it amoon na ndomb ak tànk la woon gu daan fal ca Kayoor. Laman Xatta moom it amoon na ndomb ak tànk la woon gu daan fale ca Kajoor. Xatta nag mi ngi ci wetu Pekkees. am na sëtub sëriñ Baara bu fa dëkk bu ñuy wax sëriñ Abdoulahat mu sëriñ Bas Xuja Jang. saasi na tur wa sax tur dëkk wa tudde ko Touba Lewet. Jëwriñ Mexe amoon na daanan ko falu ca Kayoor. Laman Ndandit amoon na daanan ko falu ca Kayoor. Laman Maaka timit amoon na daanan ko falu ca Kayoor. Laman Looyeen ndomb ak tànk la woon ca Kayoor. Baja Gaateen Tin amoon na daanan ko falu ca Kayoor. Mbokk yi nag loolu ay ndombay tànk la ca Kajoor yoo xam ne bu dammeel masan di falu bu paree dammeel daana fal ay nitam ñoom it maanaam yu gouvernement. Maajoor Fatim Golleñ nag mbokk yi bi yàlla dogalee mu def jaloore jooju Kajoor ne jàmm na am na Maajoor falu na. Maajoor Fatim Golleñ dafa def nag li ñuy wax tournée bi mu faloo maanaam dafa wër parce que def na jaloore libéré na Kajoor ak Bawal ci jafe-jafe yi nekkoon. bi mu defee ab tournéem nag dëkk bu mu fanaan rek dañ ko fay jox soxna parce que waxoon naa leen ci émission bu njëkk bi ne leen mag ñi ñoom sun masaana gis nit naw ko ci juddoom ñaw ko ci jàmbaaram naw ko ci ngoram li ni njëkk a def mooy jël seen doom jox ko. loolu nag liñ ci jublu mooy seen doom bu ci amee doom ba léegi seeni sët kenn du leen ñee. ndax kat wolof yi dañuy wax ne boo gisee bàq bu tooy dañ ciy ji mu dem dëkk bu ñu wax Jolof dem ci Jolof bi mu ñëwee Jolof nag dañ ko wan ñaari lingeer ne ko Penda Tabar ak Ngoy ku la ci gënal. ak Ngoy Ndaw maanaam ndax kat neewaan naa leen dafa jël Ngoy Ndaw am ci Koddu Maajoor. Koddu Maajoor nag dañ koo dàkkantale ci baayam jigéen la nag waaye Maajoor ay baayam moo tax ñu naan Koddu Maajoor. Koddu Maajoor moomee nag moo jur Kuli Koddu Nguy Ndaw. moom it Kuli Koddu moom it dañ koo dàkkantale ci ndeyam ndax ndeyam kat moo tudd Koddu moo tax ñu ne Kuli Koddu Ngoy Ndaw. Kuli Koddu Ngoy Ndaw moom it nag mbokk yi mooy bàyyi Saaxwer Fatma. Saaxwer Fatma nag moo jur juróomi lingeer yi muy Koddu Samba Fatma ma Xureja ak Joor. ñooñu dong sax su ma ci taxawoon mën na émission kon juróomi lingeer yi naan mooy Sénégal sëti Maajoor Fatim Golloñ lan ndax kat Saaxwer Fatma mi seen baay Kuli Koddu Ngoy Ndaw a ko jur Koddu Maajoor a ko jur Maajoor Fatim Golloñ a ko jur. kon nag mi ngi noonu Maajoor Fatim Golloñ mooy maami juróomi lingeer yi. mu daal di continuer yokk tournée bi dem dëkk bu ñuy wax Saalum ñu jox ko ku ñuy wax Joojo Juuf. mu am ci ku ñuy wax Béjjén Biram Joojo Juuf ak Madike Joojo ak ku ñuy wax Samburi Joojo. Béjjén Biram Joojo Juuf nag mbokk yi moo jur Jàmboor Walimata Saaye Paaraar. Jàmboor moomee nag mbokk yi moo denc ci néegub dorobe ku ñuy wax Kordumbe
am kuñ ci wax am ci ku ñuy wax Biram Kor Ndumbe ak Saasum Kor Ndumbe. Saasum Kor Ndumbe waxoon naa leen ci émission bële ne leen ab sëriñ daana tuubloo ab ceddo takku ko. Saasum Kor Ndumbe jigéen la Maam Matar Ndumbe moo ko tuub la takku am ci ñaari doom muy Asta Saasum ak Binta Saasum. Asta Saasum dañ ko jox Moodu Ndak Kandi Moodu Ndak Kandi nag ak Isa Jeey Ndak Kandi ñoo bokk ndey ak baay. Isa Jeey Ndak Kandi moo jur sëñ Kokki Njaga Isa Jeey. ban ko joxee mu Ndak Kandi nag da cee am Astu Saasum Faalo Astu Saasum ak Ndak Kandi Astu Saasum. kan wax nag Faalo Astu Saasum ñu jox ko Moodu Fatma Sëy mu doomi Sira Xuja Kumba la mu am te ma jaxate Faalo moo jur wàcciit moo jur soxna Fatma Cubb mi nga xam ne moo jur sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. kon nag noonu la sëñ Cheikh sëtoo ci Maajoor Fatim Golleñ. kon nag dama leen Sira Astu Saasum ak Faalo Astu Saasum ak Ndak Kandi ki ñu wax Ndak Kandi nag Astum nag dañ ko yóbbu Pire jox ko sëñ Pire Demba Fall Joor mu am ca soxna Fall Ndaak nañu delloo kokki jox ko sëñ Kokki Njaga Isa Jeey mu am ci Muudu Maam Soxna Fall moom mooy waajuru soxna Faati Madu Maam mi waajur sëriñ Basiiru mi waajur sëñ Muntaxa. kon timit sëñ Muntaxa timit noonu la sëtoo ci nga xam ne mooy Maajoor Fatim Golleñ. Maajoor Fatim Golleñ nag daal di denc ku ñuy wax Yaasin Buubu am ca Biram Yaasin Buubu leerool naa leen ci émission bi daal li nga xam ne moo taxoon ñu naan Biram Yaasin Buubu bu lekkul ma ngay naan jarul del siwaat. Yaasin Buubu nag moo dem njukki ca xaagaan ya njukki nag boo paasee Pekes tuuti la moog Pekes sax dañ koy dox sorewut jël fa ku ñu wax koo njoogu ma jaara ñang koo njoogu na la tudd waaye nag bàyyi moo tudd ma jaara ñang mu am ci ma kumba njoogu ak maali kumba njoogu ak Yaasin kumba njoogu maanaam ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen. foofu nag ci la soxna maam Fatim Mbàkke ma ca Kowet duggee ci Maajoor Fatim Golleñ moom it ndax kat kuro koo njoogu la ak Yaasin koo njoogu ak kat ma kumba njoogu. Yaasin koo njoogu nag may jigéen dañ koo may ca ña sant Géey lañ ko mayee mu am ca Farimata Géey ak ku ni wax Aram Ndooy ak Mbenge. Aram Ndooy nag moo jur Asta Aram Ndooy nag moo jur sëñ ma Paate Silla Diiwaan. sëñ ma Paate Silla Diiwaan nag foofu soxna maam Faat timit sotoo na fa dinaa ko leeral waaye nag dama leen wax léegi ne leen Mbenge ak Borso ak Mbenge ñoo bokku ndey ak baay maanaam ki nga xam ne Yaasin koo njoogu ban ko joxee ban ko mayee ñi sant Géey dafa am Farimata Géey Aram Ndooy ak Mbenge moo jur Amina Nguraan moo jur Borso moo jur Seex de Celaw Sekk maanaam mooy seex ba ca Nguraan waaye nee naa leen Aram Looy moo jur Asta Aram Looy Asta Looy nag moo jur sëñ ma Paate Silla Diiwaan nag moom lañ dénkoon jigéen ju ni wax soxna Faatu Malaadi baayam nag moo tudd sëñ ma Laamin Njaay ci seexi sëñ Tuubaa yu mag yi nag ci la bokkoon sëñ ma Laamin Njaay moom sax wax nañ ne
ab taawam bu jigéen muy soxna Astu Njaay moo njëkk a juddoo Touba kon ñu bàyyi ko kooku wax na ne taawam bu jigéen moo njëkk a juddoo Touba kon ñu bàyyi ko xel waaye dinaa ñëw ci beneen émission. Faatuma Lamin moomu nag ñu joxoon sëñ ma Paate Si la diwaan nag ak ku ñu wax Serigne Cheikh Ndiaye ak Serigne Modou Makhtar Ndiaye borom xewar ñoo bokk ndey ak baay waaye nag am na kun bokkal ndey te bokkuñu baay ñu di ko wax Ibra Koddu nga xam ne moo jur Fat Mbàkke Faal ca Tibaar léegi nag Faatuma Lamin moomu nag ak Serigne Cheikh Ndiaye ak Serigne Modou Makhtar Ndiaye ak borom xewar ñoo bokk ndey ak baay Faatuma Lamin moomu biñ ko joxee Serigne ma Paate Si la diwaan da ci am soxna Sofita Sulla ak Serigne Cheikh mi jur xalifa bi ak ñi mbokkal soxna Safeetu nag lan dénk Serigne Abdoulaat mu am ci Serigne Murtada ak Serigne Abo ak soxna Maam Fatim Mbàkke ma nekk Kowet kon ñooñu noonu lañ sëtoo ñoom it ci Maajoor Fatim Golleñ waaye nag dañ ciy sëtu ñaari yoon ndax ñooñu mën li muy Faatuma Lamin ak Serigne Cheikh Ndiaye ak borom xewar Serigne Mokhtar Ndiaye borom xewar ñoo bokk ndey ak baay ñooñu nag seen yaay Ardo Fall la tudd Adama Fall lay wax Adama Fall ak Maguette ak Xari ak Sala ñooñoo bokk benn baay ñooñu nag ku ñu wax maa joojo Ngoone Badiane la seen baay tudd moom lan ngu ne bëgg saa ngooj moo deecalo ba siini moom Biram Yaasin buubu moom Maajoor Fatim Golleñ kon soxna Maam Fatim Mbàkke ak ñi bëkkal soxna Safir Sylla dañuy sëtu ñaari yoon ci Maajoor dañuy sëtu ci soxna Fatima Lamin mi di doomi Adama Fall waaye sëtu ci sëñ ma Paate Si la diwaan mi nga xam ne as aram doo moo ko jur as aram dooy mi ko jur Farimata Géey mi ko jur Farimata Géey Yaasin Koro koo njoogu Yaasin koo njoogu nag Biram Yaasin ju moo ko jur kon noonu la demee ci Maajoor Fatim Golleñ Maajoor Fatim Golleñ nee naa leen bi mu demee siin dañ koo jox jigéen ju nax Jooja Juuf mu am ci béjjén Biram Jooja Juuf ak ma dikkee Jaaja Juuf ak Samba Gay Jooja Juuf béjjén Biram Jooja Juuf moo daan tabaskee mbul di tam xarite làmbaay di gàmmoo Saalum waaye mbokk yi nag béjjén Biram Jooja Juuf moo denc Biram Ngunj am ci gànkal Biram Ngunj waaye nag gànkal mii kii Biram Ngunj la tudd waaye tur bi nag tiitar la indi daan ne gànkal Biram Ngunj nag moomu moo jël ngàcc kumba am ci Sàmba ngàcc ak ma jooja ngàcc ak Biram Ngunj ngàcc maa Sàmba ngàcc moo jur ma Ngoone Leel ma Ngoone Leel moomee nag mbokk yi moo denc Yaxasa yi moo denc Dégéen Sàmb tamit am ci ku ne wax Ñoxor Baay Dégéen nag moo sanc Njaay Jomba Ñaan Ñoxor Baay Dégéen moo jur Fat Daam ma jigéen Ngunju noonu la dem kooku nag moo jur ma jigéen Ngunju moo dem Ndaam am Fat Daam ma jigéen Ngunju Fat Daam ma ngijeen Ngunju nag ñu dénkaat ku ne wax ma Jaxate Xari Jang mu taawloo fa ku ne wax Sëriñ Abdou Xaadir ma Jaxate bu la neexee ñu ne sax Abdou Xaadir Fat Daam bu la neexee ñu dàkkantele ko ci yaayam ak ku ñu wax nag Baara Fat Daam ak ku ñu wax Assuloo Fat Daam ak ku ñu wax Sooda Kunta Fat Daam ak ku ñu wax Sëriñ Moodu Fat Daam soxna Sooda Kunta Fat Daam moomu mooy caat moom dañ koo dénkoon ku ñu wax Sëriñ Moustapha Jaxate ca Xuru Mbàkke dañ koo dénkoon astaxfirullah Sëriñ Mbay Jaxate ca Xuru Mbàkke mu am ca Sëriñ Moustapha Jaxate
Assuloo ma mbokkal ndey ak baay ñu yóbbu ko Daaru Musi jox ko sëriñ Modou Awa Balla mu am ci sëriñ Cheikh Awa Balla ak mu am ci ki nga xam ne mooy sëriñ Koso Assuloo astaghfirullah maanaam Assuloo faat daam lan jox sëriñ Modou Awa Balla mu am ci sëriñ Koso Assuloo laay wax soxna Mbeen ak sëriñ Basiru Assuloo soxna Mbeen ñu dénk ko sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu am ci soxna May di taawam dëkk Parcelles yaakaar naa ak ku ni wax sëriñ Abo yal na ko yàlla yërëm wàcc na liggéey ak sëriñ Assane ak ku ni wax soxna Astu Mbacke kon nag ñooñu ñooy sëti Maajoor waaye nag Maajoor it ci biir tournée bi dem na fu ni wax Trasa buur Trasa tamit jox ko doomam ju ni wax Fatma Fall moom ci moo Xuraja Fatma ak Amar Fatma Maajoor continué gàddaayam gi dem fi ngeen xamante ne mooy Cap-Vert waxoon naa leen ci émission bi rek maanaam nee na bi muy wër mooy wëram bi rek foofa din may nañ ko fu ñu wax Jimi Ngóor mu am ci Biram Soose Jimi Ngóor mooy ki nga xam ne moom la wax ne moom la njëkk a suul Betuwaar Maajoor Fatim Golleñ tamit jël na jigéen ju ni wax Penda Jang am ci Maysa Penda Jang géwël yi sax dañuy wax Maysa Penda Jang reykat ba ñi naan Maysa Penda Jang xeexkat ba kooku mooy Maajoor Fatim Golleñ bi yàlla dogalee nag mu nguuru coono bi nga xam ne waa Kajoor ak Bawal nekke woon mu teggil leen ko dafa defaat tamit lu am solo muy fépp foo xamante ni wër na fa kenn ku ne la fa di sëb cër mu jox la ko ndax kat bi mu ñëwee fii ci Ndakaaru wax nañ ne daf ne géej gi lan la ñu ne kaa géej gi kat xamuñu lu mu doon am ndox la moo xam ne xam nañ fu mu tàmbalee kat waaye ñun xamuñu fu mu yam mu ne lépp yi may naa leen ko moo tax ñu naan géejoo ngara liis Maajoor Sall biige Maajoor nag ñooñu ma lim ñëpp di ay doomam kenn ku ne tamit doon nga ko nim doonnoo ay baayam muy Biram Yaasin buub mi ngeen xam ne moom mi nekk na Dameel di Kayoor dem na fi nga xam ne fala ni fala Dameel ba muy Mbul di kàddu palukaay Maajoor Fatim Golleñ mi tamit nag mbokk yi xam ngeen ni Fatim Golleñ ndeyam ci néegu muyooyu la bokk bi yàlla dogalee timit mu xeex ak baayam ba gañe ko defaat na ngor gu am solo ndax kat keroog bi mu waxtaanee ak yaayam ne ko saa baay daaw dem ba mi dinaa xeex ak moom yaayam ne ko wutal aw fas ak ku fetal mu daal dem waalo wut aw fas ak ku fetal waaye nag bi mu dem dafa am ku mu àndaloon bi mu dem ñu koy wax njaay xàll am naar la woon buñ àggee nag njaay xàll moom xam-xamam daa màccoon ci wàllu fas xam na fas wi gaaw sonn xam na fas wu dul lekk lu bari xam na timit fas wu dul suur bi yàlla dogalee nag mu indi aw fas ba gañee daaw dem ba Xuraja Koli
biñ ko bëggee fal nag dana leen ni man de bala ñu maa fal ma nekk dammeel am na ku ma àndaloon wutewu fas ñu sonn lool ci yoon wi muy njaay xàbb booba nag dafa fekk xare bi jeexee mu wër njaay xàll gisu ko mu jàpp nag moom njaay xàll dafa faatu ca xare ba mu di ko wër nag di ko fekk mu tëdd fekk nag njaay xàll dañ ko jam ci xare bi deret ji bari bokkole ci yaram ba mënta yëngu waaye xam ngeen nag mbokk yi Kajoor danoo amoon habitude bu am solo mooy duñ yuuxu duñ wonku duñ saalit njaay xàll mu tëdd fi mu tëdd rek ñu di ko wër ba maajoor gis ko maajoor ne ko njaay xàll lan la njaay xàll ne ko man kat bi xare bi jeexee ba léegi mënumaa jóg faatuma waaye mënumaa jóg ka ndax deret ji moo bari ndax dan maa jam ngor gi may wax ne maajoor def na ko foofu gi ma bëgg wax ne maajoor dafa wax ne moom daal bala ñu ko fal benn poste day faj daal njaay xàll mi mu àndaloon wuti aw fas ba mu wér ñu soog koo fal ñu daal di yóbbu njaay xàll di ko faj loolu nag wala fi mbaaral lañ ko dax mbaaral dañ la yóbbu foo xamante ne dañ lay mbaaral di la toggal am xewar di la wut ay sunguf di la faj ñuy faj njaay xàll ba njaay xàll wér bi njaay xàll wér nag moo Kajoor Bawol gépp kenn ku ne mam lum la fal daan ne gees njaay xàll daan ne ko yow daal duma la fal fenn xam nga nu may def ak yow comme kan maay dammeel fépp foo xam dem nañ fa ku ma falit fu ma yendu ak moom moomutul dëkk ba man maa ko moom yow dama lay bàyyi sama wet nga xam ne su ma ñandoo sax nga dégg ma wax nañ ne ci la njaay xàll sanc dëkk bi ñuy wax ñandul kon nag gis ngeen leen di turu ñandul mbokki démb Sénégal di leen bàyyi xel di noté li maam sii di wax moo tax nag dëkk bii di ñandul ci Kajoor moo tax njaay xàll sanc ko ndax kat dégg ngeen li ko buur wax dana ko yow damay teg sama wet su ma ñandoo sax nga dégg ma moo tax njaay xàll sanc dëkk boobu di ñandu ci Kajoor dëkk boobu nag yaakaar naa waa Kajoor ñu bari xam nañ ko bu baax a baax kooku daal mooy Maajoor Fatim Golleñ ku bëgg a bokk ci groupe bi ne da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90 waaye nag bu ma bind message dag may envoyé vocal gis ngeen na ngor gi ngeen gis ne xam ngeen def na ko ki mu àndal xeex ba xeex bi jeex mu ne moom daal balaa dégg dammeen bala ñu ko fal da koy faj ba mu wér muy njaay xàll kooku mooy Maajoor Fatim Golleñ képp nag ku gisatoo ndax damay faral di wax ne ñi sant Faal kër Maajoor la muy Maajoor mi ma njëkk a wax kër ca Yaasin du ñàkk ma ñëw ci beneen émission kër Maajoor kër ca Yaasin ak kër ca Ndeel ak Ngàcc ñeenti façon faal yi ñoo am ci Kajoor kër Maajoor nag dafa am lu leen géwali di bàkke lu am solo ndax dañ naan kër Maajoor saala biigee dun dal li dal nag mooy dugg ci mbir ba ca biir nga génn ci maanaam gaaw a dugg ci mbir ba pare gaaw caa génn am na sax bëyru ci sëñ Bay Jaxat daan wax naan bul gaaw a dugg ci mbir bul gaaw a génn ci mbir am na nu mu ko ci waxee daal ne kër Maajoor sàlla biige daal doon dali loolu nag topp na leen ba léegi ñi ma ci xam ñu bari daal doon dali géwél yi dañ ne doon dali duñ yàpp polloor duñ yàpp tolloor nag mag ñi neen am picc la woon moo xam ne
picc mi dafa amoon yàpp ñii ne amu doon yàpp daal waaye daal am picc la ñu ne daal kër Madior Sall Bigué dun lekk polloor parce que polloor moom boo dee lekk picc yi xanaa da ngaa amul am xar walaw nag moo tax ñu ne kër Madior Sall Bigué dun dal-dali dun yàpp polloor dun bitti ak ndawalit dun bitti ak ndawal nag moom maanaam danoo bëggoonu yàpp ndax kat dañ koo xamoon ay buur lan moo tax daal ñu ne dun dal-dali dun yàpp polloor dun bitti ndawal ku yàq seeni wax defar ko ku yàq seeni wax defar ko du wax ne timit ku rey seeni fas yéen doo daw kon nag mbokki démb Sénégal baati wolof yooyu dee leen ko noté baati wolof yu am solo lay génn ci histoire Kajoor bi maam Sidi dee leen noté baati wolof ba liggéey ku leen ko laaj ngeen xam ko nee na nag kër Madior Sall Bigué ku rey seeni fas da nga yendoo daw maanaam ku leen jam tisbaar yi balaa tàkkusaan ñu dab la daan ne seeni wax du firi guni létt maanaam daal lun la wax dee koy dindi loolu bàkk bu am solo la leen géwali di làkkee foofi moo tax ñu naan kër Madior doon dal-dali dun yàpp polloor dun bitti ndawal ku yàq seeni wax defar ko ku rey seeni fas yendoo daw bu gàccee dee ab reer yi dañuy yendoo fande loolu nag mbokk yi lu am solo la bu gàccee dee ab reer kër Madior dañuy fande maanaam bëgguñoo gis gàcce bëgguñoo fekke gàcce loolu nag bari woon na ci niti Kayoor yi koo xamante ni day xam gàcce maanaam bu gàcce dee reer ñu fande mooy as gor waxoon naa ci émission bi jàll ne gis seenum néew moo gën a yomb gis seenum xel ca gor piir mooy ceddo daal baat bu ñu yàq la baatu làkk la baatu làkk kat mooy ceedoo waaye gor piir mooy ceedoo xam ngeen tamit ñoxor bàyyi diggéen mooy ma wax léegi sa njaay jàmba ñaan moo denc ci yaaxa sëy am ci madun yaaxa ak ba laamin yaaxa ak binta yaaxa denc xujja sàmb nag am ci ma laamin xujja sàmb moom ñoxor bàyyi déggeen njukki la dëkkoon ndax keroog émission bi kat neewoon naa leen ku neex Penda Wurus moo indi woon ci réew mi njukki mu ne keroog bi ëmbari ngoon sabel di dem la ko abbu ànd ak moom xeexi waaye foofu dafa am lu ma ci war a wax tuuti ndax kat léegi dafa am lu xew muy koo gis mu yor xaalis am ay géwél yoo xam ne daal kun gis mu yor xaalis ñooy nekk ab géwélam mbokk yi jëm bu njëkk nag loolu amul woon bu njëkkoon géwél daawul wayaan ak géeram ñoxor bàyyi déggeen mi sant njaay jàmbañaan di maa mi ñu sant faal keroog bi mu toogee ba yàgg mu daan ne buur budul bu yàlla dootuma la topp daa dem ci dëkk bu ñu wax siin lay kan ca sëñ Madun kan mu ñaanal ko jox ko ab jukki ne ko daal fu jukki bi jeexee mooy sanc ba mu jóge njukki jël jukki ba war aw fas di dox keroog dafa ànd nag ku ñuy wax Maali Kumba Saala Mbaay maam Maali Kumba Saala daa ne sama géer gi nga xamante ne moom laa toppoon ci ceddoo bis bu demee timit ba tuub dugg ci sëriñ moom lay topp dootuma wayaan daal kudul moom foofa tamit bu njëkkoon boo amee géer
bu faloo di bu faloo di la maye bu follikoo de dootoo wayan keneen maanaam géwal géeram rek lay wayaan ca bu njëkk léegi nag ñoxor bàyyi njegéen bi mu jógee ñaay jomba ñaaw bi mu jógee njukki lay wax ñëw njaay jomba ñaaw bi mu demee ci suñu sëriñ Madun Kan daf ne ko di nga am ay doom waaye nag sa doom yi danoo nërta judd ci ak kéefër doom yi nga war a am daal waruñoo judd ci ak kéefër faaw nga tuub bi mu tuubee nag ci la kii de Malaamin Yaxa ak Madun Yaxa ak Binta Yaxa juddu Madun Yaxa moom la tuddee sëriñ Madun Kan mi ko doon ñaanal Mad Laamin Yaxa nag maami ñu baree bari la ci réew mi ak ki nga xam ne mooy Binta Yaxa Adama Fall mi moo doon wax nag ngeen xam ne moom moo di maami soxna maam Faati Mbàkke moom yi bi yàlla dogalee nag mu am Ibra Koddu ca ceddo ya baayam ne doodu sëy ci ak ceddo dama koy dugal ci cëriñ Adama Fall nag am na ku ñu wax Moodu Fall xatta ñoo bokk baay Moodu Fall xatta moo amoon am tuddu sëñ ma Laamin Njaay mii nag nga xamante ni moo jur sëriñ Fàllu Njaay xewar ak sëriñ Seex Njaay sëriñ Fàllu Njaay xewar ak sëriñ Seex Njaay ak ñim bokkal dem ca gis ko ñu may ko ca tudd ba mu àggee moom itam gis ngeen waxoon naa leen doom yi ci am dafa mel ne sax man ci biir waxtaan wi sëñ Modou Makhtar Ndiaye waaye nag sëñ Fàllu Njaay xewar laa bëgg a wax sëñ Fàllu Njaay xewar sëriñ Seex Njaay ak sëriñ Saaliwu yàlla yaana ak soxna Adama Fall ñoo bokk ndey ak baay am na ku ni bokkal benn ndey nag waaye bokkuñu baay muy Ibra Kodd kon noonu la sëriñ Saaliwu yàlla yaana sëriñ Seex Njaay sëriñ Fàllu Njaay xewar ak soxna Adama Fall sëriñ Saaliwu yàlla yaana nag moo jur soxna Ndey Njaay mu jur sëriñ Moodu Penda Jóob soxna Adama Fall moom lañ jox sëñ ma Laamin Njaay waxoon naa ko moom ci soxna Safiyatu ak ñim bokkal ñëpp ak sëñ Cheikh soxna Safiyatu nag moom lañ jox sëñ Abdoulahat mu am ca sëriñ Murtadaak sëñ Abo waajura soxna ñaan ak soxna maam Faati mi nga xam ne waxtaan wi di wax naa ko ci kër Maajoor it ñu am way wu am solowaat muy tabe waaye géwél yi dafa am nu leen di bàkkee dañuy wax ne dañuy jënde kër Maajoor dañuy jënde loolu leen géwél yi bàkke maanaam mën nan laa may xaalis waaye boo waxut seeni maam boo leen wayut maanaam boo leen tëggut boo yëngalul seen deret duñ la may te loolu lu am solo la ci doomu aadama ndax kat léeg-léeg mbokk yi nga wax ak nit mu yëkkati alal la may la dalay wóor ne dalaa may ngir yéene la waaye xamoo sax li nga ko wax waaye kër Maajoor mboolem sëti Maajoor yi ma xam ñoom ñëpp koo ci tiim di ko way du daal di gaaw may la déedéet faaw way wi day sax yaramam tàng bu yaramam tàngee nag lu ne mën na la koo jox ñu doon ñoo xamante ni ñu gore lan ñu jublan ñu am fit lan ñu am jom lan ñu am ngor lan muy kër Maajoor Saala Biige ndax kat dañuy faral def géwél yi bu fekkee ca bu njëkk ak léegi li ma leen koy teqantale léegi boo amee xaalis mbala nga way ndombay tànk da ngeen géwél yi bees waaye sa géwél judd yaa nga fa waaye kër Maajoor meluñu woon noonu ndax am na ku jama safalu ci sëtam yi
ab géwal ñëw di ko way di ko tagg di ko way di ko tagg di ko way di ko tagg ba yàgg géwal bu juddoom jóg di ko way di ko tagg jaar ci ay maamam ay maamaati maamam ak i baaxam ba pare géwal bi nga xam ne moom bi sët bi faloo la ànd ak moom di ko tagg sët ba ne ko noppil yow xamoo ma ndax yow li ngay tagg lépp samay ndombay tànk rek ngay wax yi nga xam ne am naa ko ci àdduna kon nag kii mooy sama géwal bu judd maajoor nag bàyyi moo xuraja kuli nguuru na ba jóge fii xeex amut biram mànga xuraja kuli nguuru na ba jóge fii xeex amut ma sàmba tàkk maama mi jur bàyyam nguuru na ba jóge fii xeex amut am mari ngoone sabel bi nga xamante ne moo libéré Kajoor ak Bawal nguuru na ba jóge fi amut Lamin Décc fa njéegu nguuram yàggut waaye moom it xeex amut kon nag ci Maajoor Fatim Golleñ ak ki nga xamante ne mooy Daaw Demba Xuraja Koli ci la xeex amee ci diggante xëccoo ak nguur te li ko waraloon mooy jafe-jafe yoo xamante ne moom la Daaw Demba Xuraja Koli tegoon waa Kajoor te doomam ji nga xam ne mooy Maajoor Fatim Golleñ bëggoon koo teggi xeex ko ak moom xeex ba nag danoo tëral daal ay stratégie de guerre maanaam ay plan lan tëral maanaam danoo bett Daaw Demba Xuraja Koli bu njëkkoon sax mag ñi daan wax ne bu fekkee dafa am loo xam ne dañ koo gisandoo maanaam mu jekki-jekki rek dañ naan lii de xarab xàtta la gisandoo la danoo jekki-jekki rek ñuy xeex xarab xàtta la ndax xare ba kat xàtta la woon moo tax bu ñu gisee sax léeg-léeg loo xam ne dañ koo gisandoo rek dañ naan lii de xarab xàtta la foofu la tur woowu jóge ndax xare booba xàtta lañ ko def woon ñu dëkk Kajoor yaakaar xam nañ xàtta moo tax ñu ne xarab xàtta la gisandoo la danoo jekki-jekki gis ko mu baat wala bom solo waa démb Sénégal fu ngeen déggat nit de lii de xarab xàtta la maanaam xarab xàtta ña fa nekkoon plan yi stratégie plan yi bi ñu koy tëral ñu bëri yëngu noo jekki-jekki rek gis xeex ba am ci xàtta moo tax léeg-léeg bu jekk ni fi mu toll ci réew bu ngeen jekki-jekki gis dara ne jëmm rek kaw nit dinaan lii xarab xàtta la foofu la tur wa jóge waa démb Sénégal ngeen noté ko kon Maajoor Fatim Golleñ kat mbokk yi ab ceddo la moo libéré Kajoor ak Bawal waaye am na ay sët yoo xamante ni bu ma ko toppoon sax du xaj ci émission bi waaye bu ma ci tuddee nag ñoo ñëpp ngeen xam ne ci Maajoor Fatim Golleñ leen sëtoo ñëpp den xam ne am nañ ay sët yoo xam ne ay sëriñ lañu ndax diine yi ñi nekk ci diine ak ñi nekk ci cedd gi jaxasoo gi yàgg na lool mbokk yi kon kooku mooy Maajoor Fatim Golleñ bi mu fi jógee tamit doomam moo ko wuutu muy Biram Yaasin Buubu mbokk yi Biram Yaasin Buubu nag dinaa ci ñëw ci tuuti rek daal di des ci waxtaan wi boo léegi moo amee jot dinaa ko àggale Biram Yaasin Buubu bi mu nekkee damel moom it baayam da koo foloon bi mu nàmp waxoon naa ko émission bee jàll dafa ñëw njukki parce que bu njëkkoon loolu moo am dameel dana toog ba mu neex ko mu ne diw de bëri na ak njur naa dem nangu ji ko mala naa dem lëli ko Biram Yaasin Buubu toog ba yàgg mu daan ne ma jaara ñang de ab sàmm la te bari na ay nag bari nay xar bari nay bëy damay dem nangu ja xar ya ak bëy ya reere ji ko takke mbul njëw njukki fekk nag ma jaara ñag mi ngi juróom-ñaari taaw ñëpp ngi ci àll bi kenn ku ne yaa ngi jiital ay nag ñi jiital ay xar ñi jiital ay bëy waaye nag kenn ku ci nekk yaa ngi rangoog fetal biñ demee nag bi dammel ñëwee ànd ak ñi war a àndal yàlla dogal nag fekk ca kër ga
kenn nekk fa ku doom jigéen ji ma leen wax mooy koo njoogu Kumba Jaara Ñang bi dammel ñëwee nuyoo nag kuro koo njoogu mi non koo njoogu ma jaara ñang mi xam ne mooy doomi ma jaara ñang daal di ñëw fay ko da ne ko bay dammel fay naa la faal mu ne ko ku ne la may dammel mu ne ko ku gis mbooloo mi nga àndal ak sa ngawar gi xam ne yaay dammel Biram Yaasin buubu nag ne ko ana sa baay mu ne ko sama baay daa génn waaye nag baay dammel wàccal ma jox la ndékki yaa ñi nga àndal mu ne ko man maay dammel téeméeri gawar laa àndal ndax man nga doon jox ndékki mu ne ko wàccal su ma duggee sama wanagu baay wi dinaa leen mën a jox ndékki te duma jaral dem pekkees ma jaara ñag na ko amoon teranga la ci xale bu ndaw bu jigéen bu am fukki at ak nangam di doomam gis dammel am ak ab yar ak i teggin man koo recevoir man koo teral te baayam nekku fi yaayam nekku fi te wax naa leen kat yéene ji dammel amoon bi mu ñëw ci kër gi maanaam rey si ko mbala jàpp si ko mbala jël si alal gi loolu la dammel ñëwee woon waaye nag as gor ku ko teral da nga koy tëral ñu wàcc xale bu jigéen bi koo njoogu ma jaara ñang daan ne ko bàyyi dammeel bala maa tàmbali ci yow ci fas yi laay tàmbale nan ma dimbal gasakay fas yi ñu dindil ko gasakay fas yi mu def cam pepp cay démb def ca suukar ba mu fees kenn ku ne saw fas yeey ndeysaan mu doog a tàmbale nag ci nit ñi daal di jël cere baraaye ji ak soow yi jox leen ñuy ndekki biñ commencé ndekki nag xale bi jigéen ñëw sukk ci moom ne ko bàyyi dammeel comme yaa ngi ndekki yaag sa waa gawar yi baal ma dem ci àll ba wooyu sama baay ne ko am nga gan daal di samp xelam wuti àll ba bi ko bàyyam séenee di dana kii de di mi daw du jàmm daal di daw garandu ko ne ko loo xam mu ne ko kaay wuti lu xew mu ne ko kaay wuyu gan bàyyam ne ko kan la mu ne ko dammeel Biram Yaasin buubu ma jaara ñang daal di woo juróom-ñaari taawam yëpp nag ne leen nag dammeel a nekk ci kër gi te boobu kat moom xamoon na ni dammeel daan def yu mel noonu ñëw gane si la nangu li nga yor ah nan dem wuy ji ko su ngeen déggee nag kenn ku ne sox sak fetal te su ngeen déggee ñu waxtaan xàqataay ree ngeen xam ne jàmm am na waaye bu suñuy baat kawee ba suñuy dënd jóg ba fetal tàkk yéen ñëpp na ngeen fetal lu waaye am jël cey démb daa di ànd ak ñoom ñëw ci kër gi bi mu ñëwee daal di nuyu Biram Yaasin buubu daal ne ko ma jaara ñang daal koy fal mu ne ko man kat ab sàmm rek laa jëwrin mbul ma jaara ñang mu ne ko daal man ab sàmm laa man soxlu ma ndomb ak tànk mu ne ko daal fal naa la ko bis nekk tey dama ñëwoon am yéene ñëw nangu ci sa alal ji waaye nag sa doom ji di koo njoogu ma jaara ñang dama defal teraanga li ma bëgg nag mooy nga may ma ko wax nan ni keroog la jël koo njoogu ma jaara ñang may ko Biram Yaasin buubu mu am ci nag ma kumba njoogu ak kuro koo njoogu ak Yaasin koo njoogu ñooñu nag ñooy maami soxna maam Faati loolu nag mi ngi xewoon foofu mbokk ci njukki waaye nag xam ngeen ne ab sëy baay bu am teraanga da ca am solo te koo njoogu ma jaara ñankat dafa amoon teraanga Biram Yaasin buubu nag bi yàlla dogalee koo njoogu ma jaara ñang dem sëyi fa saa bu aaye nag baayam da koy defal ay teraanga jigéen ña fa nekk ni ko kii de mun ñoo wujje ak moom ay wujjam parce que ñun kat suñu aaye dañuy taqale
te suñu baay amul teranga waaye moom mi nag saa bu aayee baayam da koy defal nangami nangam mu ne leen du ngeen tax ma bàyyi ko moom it du tax ma bàyyi leen de kon nag xanaa ni may def mooy damay dem ba ca law daaw dem ba xurajo koli sama baay ma jukkil ko fab dëkk wax na nag loolu moo waral turu njukki wi démb Sénégal ngeen noté ba kenn laajati ma ko maanaam dana su ma nee ba ca sama lew baay demba wële baay kii demba daaw demba ma jukkil ko fa ak aw lew muy dëkk boobu ngeen xamante ne mooy njukki mbokk nag ñu jéggulu ci baax a baax kooku mooy Madior Fatim Gollan ci émission bi dugg nañ sax ci doomam Biram Yaasin buubu Kajoor nag mbokk su ma fa duggee dinaa fa yàgg waaye nag damay tànn ñi ngeen xam ne ñoo marqué Kajoor parce que mën a wax Kajoor ndax maa ngi ci Madior ak Biram Yaasin buubu xam naa ne mënoo wax Kajoor te waxoo Lat Sukaabe Ngoone Jeey parce que kat moo indi fetal ci réew mi ni ngeen déggati bi ñaan fii la Bawol yam ak fii la Kajoor yam moom moo ko def ak fii la Saalum yam mënoo waxtaanee Kajoor tamit te indiwoo ki nga xam ne mooy Lat Joor Ngoone Latiir Labba borom Ndandeng Njàmbaas dañuy wax ne mooy nit koo xam ne dañuy wax ne mooy nit ku ñuul koo xam li mu rey ci ay tubaab kenn reyu ko muy Lat Joor Ngoone Latiir kon mbokk yi Kajoor a ngoog xam naa ne jombul nag su ma ñëwaatee ci émission bii ñëwaat jombul ma waxtaane ci Lat Sukaabe Ngoone Jeey moom it nag ni mu doon def dammel noonu la amee ay sët yoo xamante ni ci diine ji ñëpp xam na leen ci incha allahu rabbi dinaa ci ñëw ba mu gën a yaatu maa ngi sant ñëpp nag waa Dembi Sénégal seen maam Sidi Diop la woon ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ba beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullah bokki Dembi Sénégal ak sport et culture Sidi Diop si kàddu gi ma ñëwaat ak yéen seen émission démb nag ba léegi damay des Kayoor ndaxte yaakaar naa émission bi romb maa ngi woon ci dammeel bi ba waxoon naa leen 33 dammeel yi nga xam ne ñoo nekkoon Kayoor yooyu yëpp fa ma teggee woon sama loxo nag tey jii foofa laa fas yéene tegwaat sama loxo duggaat biir Kayoor incha allah waaye nag di leen fàttale tamit sun partenaire bu njëkk bi nga xam ne moo ñu gunge suñ émission démb yi di Sëriñ Samsu Fay mu Sëriñ Saaliwu borom canta boutique di jaay filperi maanaam fëgg jaay original ak qualité lépp loo xam ne si ay yére góor la yérey mag ak yérey ndaw ba ci yérey jigéen di jaay dalli mag ak dalli ndaw lépp nag di original di dajji bal yu bees tàq ci fëgg jaay muy ay yére ak i dàll kon nag ku ci bëgg lépp loo xam ne si qualité la mbala original demal seeti Serigne Samsu Fay mu Serigne Saliou borom canta boutique nekk foofee ca Dakar en face Malick Sy bi jàkkaarloog sapeur pompier bi ca wetu fi nga xam ne mooy CCS di centre commercial du Sénégal mbala nga woo ko ci 78 203 58 57 mbala 76 485 29 32 Serigne Samsu Fay daal ku fa dem doo ko rëccu xam ngeen ne waxtaan wi nag maa ngi ko tàmbalee woon barki démb ci Kajoor ñëwoon naa ci Lamine Déthié fa njoogu Amari Ngoone Sabel digganteem ak Lalla Fuli Fakk ba ñëwoon naa tiin ba ak ci ki ngeen xam ne mooy Madior Fatim Golleñ loolu nag bi mu tàmbalee 1549
Amari Ngoone Sabel baayam nekk Dameel moom it mu nekk Dameel. am na ku toppoon ci Amari Ngoone Sabel muy doomam di taawam di Masamba Takko. Masamba Takko amoon na ku topp ci moom koo xam te moom it doom la muy ma Xuraja Koli. ma Xuraja Koli timit am na ku topp ca moom di doomam muy Biram Manga Xuraja Koli. Biram Manga Xuraja Koli am na ko wuutu di rakam muy Daaw Demba Xuraja Koli. yaakaar naa foofu keroog tegoon naa fa sama baaraam ci waxtaanu keroog waxoon naa leen ne mooy Dameel bi ngeen xam ne moo gënoon a sonal waa Kayoor ci wàllu nguur ndax xam ngeen Kajoor kat amoon nañ jafe-jafe en 1549 bi ngeen xamante ni buur ba Jolof moo leen coiffé.